mbokk yi dalee nag jàmm ci xibaar yi marax ak télévision Futurs Médias gannaaw ba ñu leen nuyoo Fatou Kiné Deme maa ngi lay nuyu. di la fay Pape Ngagne di nuyu ñi safoo télévision Futurs Médias xibaaru marax yeeg ponk ci gën a fës. Parti démocratique Sénégal niñ ko waxee woon ca place bu Obélisque amal nañu fa seenum ndaje moomu nag ne ñu fas nañu yéene jàkkaarloo ak gouvernement bu Macky Sall xeex bu métti la ñu digaale ak moom ndax ci la leen woo te dinañ ko ci fekk si dinañ ci ànd ak suñu naataango Ibrahima Kane ma ñu fa nekkal avocat yi laayil nguurug Sénégal ci dossier bu Karim Meïssa Wade yooyu avocat nag li ñu xamle mooy amul fenn foo xam ni groupe de travail bu Nations Unies sàkkoo nañu fa ñu bàyyi Karim Wade mu génn ci kaso bi leeral yooyu ci janoo bu ñu doon seq ak taskatu xibaar yi lañ ko xamle tombong Wali moom toppatuñ ko dara ci mbiri Bassirou Faye alors nag dogal boo xam ni yoon fësal na ko ak njabootam nag am nañ ci mbégte waaye itam am nañ ci njàqare li ko waral nag mooy nguur gi ak justice bi war nañoo jàng ci mbir mu nu mel lu bari tàggat yaram Afrobasket 2015 ca Tunisie Sénégal gannaaw digganteem ak Maroc mu fas yéene laale ak Mozambique dinañ ci ànd ak Cheikh Tidiane Diaw ma ñu nekkal foofa ca Tunisie dossier culture bi dañu koy jagleel Doudou Ndiaye Coumba Rose la ñuy dellu siwaat ci moom gën koo xamale ak askan wi moom la ñu jagleel dossier bi ñu leen tànnal tey mu aju ci wàllu caada ponk yi mbokk yi bi ñu ko daaneelee foofu la ñuy yem ak yéen nes tuut incha allah ñu dikk ak yéen ci yaatalu xibaar yi marax yi. Parti démocratique Sénégal niñ ko xamle woon noonu lañ ko defee ña nga ca place bu Obélisque dañuy fekki Ibrahima Kane moom moo ñu fa teewal Ibou Kane ñi ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Pape Ngagne Ndiaye. Ibou lan nga ñu mën a wax ci ndaje moom nga xam ni waa PDS ak seen i farandoo woote nañ ko foofu ci Colobane ci place bu Obélisque. waaw ndaje bi nga xam ne woote nañ ko fii ci place de l'Obélisque jamono ji ñu ngi koy amal. ba mu ngi toll sax ci li nga xam ne moom mooy cappaandaw li ñu toll nii kii di coordonnateur front national front patriotique pour la défense de la République di Mamadou Diop Decroix moom moo nekk stade bi moom moo yore kàddu gi jamono ji ñu nekk li nga xam ne nag moom lañ mën a jàpp fii nii Pape Ngagne lenn la mobilisation bi naam am na ay nit mais buñ ko comparé ak yi nga xamante ne maître Abdoulaye Wade da ko doon teewee xaw na wuute ndaxte daal yooyee ñoo doon ëpp nit loolu li nga xam ne nag moom lañ fi mën a jàpp mooy PDS ak Front Patriotique ñoom li ñu jàpp jamono ji mooy Karim Wade li nga xam ne nag Cour suprême dëggal na àtte CREI yi loolu la ñu mënul nangu ne nañ loolu simulacre de verdict la loolu duñ ko nangu tey duñ ko nangu ëllëg li nga xam ne nag moom la ñu jàpp mooy jamono ji ne nañ pexe jeex na lenn rek moom moo fi des foog ñu jóg jaamaarloo ak régime Macky Sall ba nga xamante ne seen candidat ci élection présidentielle yi ñu dëgmal di Karim Wade dinañu ko génne ci kaso bi daanaka daal wax ji nga xam ne moom la ñuy wax ci yëpp ci loolu lay tourné que nañu bàyyi prisonnier politique yi ñoom prisonnier politique la ñu tuddee seen ñoñ ñi ñu jàpp que na ko régime en place bi bàyyi Karim Wade nag nga xam ne moom moo nekk seen président moom moo nekk seen candidat ci élection yi ñu dëgmal lu ni mel moom moo gën a fës Pape Ngagne fi ci place de l'Obélisque. Ibou Kane jërëjëf gannaaw loolu ba tey ci la ñuy des sax muy mbiru Karim Wade boobu nga daaneele ndax avocat yi fare ci nguur gi di layel nguur gi seen digg ak Karim Meïssa Wade ñoom ñu ngi ciy seq ñoom itam jano ak taskatu xibaar yi Fatou Kiné Deme mu mel ni Ibou Diouf dina jàppandi ci téléphone bi bu ko defee nga jokkoo ak moom mu wax askan wi li nga xam ne moom nga tukkee ci boobu jano ak journaliste yi muy taskatu xibaar yi ñoom avocat état du Sénégal. ni nga ko waxee rek Pape Ngagne noonu la muy avocat yi layal nguur gi ñoom nag danoo weddi ba set wecc xibaar yi nga xamante ne doon na wax ni groupe du travail bi bànqaasu ci mbootaay xeet yi dafa sàkku ci ñu bàyyi Karim Wade ñoom nag nee nañu loolee mësta am mu nekk xibaar boo xamante ne moo tax tey ñu jonoo ci ak taskatu xabaar yi bu dee Ibou Diouf jàppandi na ci bu mu jokkoo gi. Ibou maa ngi lay nuyu. Ibou Diouf. Ibou Diouf maa ngi lay nuyu kon mu mel ni Pape Ngagne jafe-jafe am na ci bu mu jokkoo gi. waaw kon ñu daal di des ba tey ci mbiru Karim Wade ñu jàpp ni Cour suprême moom dogalam àtte na ko muy juróom-benni ati kaso yi mënula ñàkk ci Karim Wade la nga xam ne nag mooy dabbu àtte boobu ay avocat am doon sàkku dañu leen caa mujj dëpp kon mu mel ni dañuy daal di wéy di ko tëj moom Karim ci kaso bi waaye nag moom itam mooy wéy ba tey di doon candidat bu Parti démocratique Sénégal. nee nañ nag loolu du ca soppi dara plan B amuñu ko loolee la avocat yi loolee la kon Parti démocratique bu Sénégal xamle nee
nañ nag kii di Karim Wade mooy wéy di des seenub candidat waaye bi ñu sukkandikoo ci taskatu xabaar bi di Momar Ndiongue nee na nag libéraux yi dañoo war a soppi doxalin bu fekkente ne bëgg nañu am ndam ci li ñuy xeex Fatou Bintou Konté. ak décision cour suprême bi lee ki nga xam ne moom mooy Karim Wade dafa fas yéene toog ci kaso bi lee waa parti démocratique sénégalais nag nee nañu dañoo fas yéene wéyal seen xeex. lii amoon ci cour suprême bi bett ñu parce que xam nañ ne parodie de justice bi mooy continuer di dem ba tey maanaam justice boo xam ne dafa joxanteeg loxo exécutif li nga xam ne lii moom la ñu wane woon ca CREI ba loolu rek la ñu wane waat ci cour suprême bi ba tax na ñun suñu xeex ba tey dafay wéy. xeex bi xeexu politique la. lu ci am ba am Momar Ndiongue di ab taskatu xibaar nee na moom bu sañoon ñi nga xam ne ñoom ñooy libéraux yi danoo war a sax soppiwaat seen i doxin ci wàllum xeex gi li ma yaakaar ni moo leen war fi mu ne mooy changer axe de combat niñ koy changer mooy ba ñu ci tàmbelu nu traque des biens mal acquis dañ ñu woon am na benn liste bu 25 dignitaires yoo xam ni war nañ leen a topp pour càmbar ñi nga xam ni ñoo leen yore woon. loolu la ñu war a laaj léegi nag ñu dëggal ko jëfee ko parce que du Karim Wade rek moo fi yore woon ay responsabilités bu ko defee defe naa noonu la ñuy gën a mën a gêner le pouvoir en place indi tontu ci wàllu politique. décision cour suprême bi nag li nga xam ne moom mooy candidature Karim Wade en 2017 ci présidentielle yi lee daf ci indi jiixi jaaxa wante ñoom waa PDS nee nañu ba fu muy mujj Karim Wade rek moom mooy seen candidat. de toute façon sunu candidat mooy Karim Wade amuñu plan B amuñu plan C amuñu plan Z mooy plan A ba Z. léegi nag bu ñu taxawee parce que adversaire politique la boo xam ne bii tere na leen nelaw Macky Sall ak APR ak seen alliés ñu ne du doon candidat ne leen wóor ne Macky Sall ci boppam du doon candidat. Momar Ndiongue ne loolu mën naa ne ndax ki nga xam ne moom mooy njiitu PDS di maître Abdoulaye Wade jamono ji moom jàpp na ni doomam rek moo mën a nekk candidat ci biir PDS. ñaari logique am ci biir parti démocratique sénégalais benn logique bi mooy bu Abdoulaye Wade Abdoulaye Wade gisul kenn ku war a mën a nekk candidat ci parti démocratique sénégalais ku dul doomam Karim Wade. jaral na ko sax bu ñu yeggee ca cappaandaw ga ca Karim Wade mënul génn mu xool ci langue politique bi ak candidat opposition yi koo xam ni yaakaar na ni bu ko ngembee mu mën a daaneel Macky Sall mu ngemb kooku koy looloo koy gënal. Ibou Diouf la ñuy dem fekki Fatou Kiné foofa ca jano bi ñuy seq ak journaliste yi ñoom avocat nguur gi ci seen diggante ak Karim Meïssa Wade Ibou fan la conférence de presse boobu toll. kon mu mel ni Ibou jàppandiwul ñu daal di des ci comité bi nga xam ni mooy comité d'initiative waaw kon Ibou mën nga ñu wax rek fan la point de presse boobu toll ci diggante avocat nguur gi ci seen diggante ak Karim Wade. jërëjëf Pape Ngagne ni nga ko waxee donc noonu la amee avocat état bi avocat nguur gi jàkkaarloo nañu ak tas xibaar yi tey loolu lay aju rek ci mbiru Karim Wade. gannaaw ba cour suprême confirmé rek li nga xamante ne waa CREI loolu lañ jàppoon ci loolee aju ci jugement Karim Wade pour avocat yooyu nag gis ne franchir nañ tey maanaam weesu nañ tey benn aspect bu am solo loolee aju ci wàllu yoon fii ci Sénégal loolu nag li koy firndal rek mooy taxawaay nga xamante ne pour des avocats boobu amoon nag rek ci liggéeyam. ñun jàpp na nag bu weesoo ci décision boobu ñu rendre daal dinañ jàll ci beneen étape loolee li koy firndeel mooy article 30 ak 31 bu code de procédure pénale loolee war a aju rek ci ñu teg loxo li nga xamante ne mooy alalu Karim Wade lépp lu aju ci dossier Karim Wade boobu rek ñoom dañu gis ne fan yi avocat yi layal Karim Wade dañu jàpp rek dinañ dem ci ëttu àttekat yi nga xamante ne dañuy nekk bitim réew. loolu itam pour les avocats bu état bi àddu nañ ci nee na rek jox nañu vraiment yaakaar am nañ yaakaar bu baax ci institution judiciaire yi nga xamante ne ñoo nekk fii rek di lay lépp lu aju ci wàllu yoon fii ci Sénégal fii yëkkati nañ itam li nga xamante ne rek mooy Karim Wade bi ñu gis ne ay ñooñam dañ ko tàbb mu war a doon seen njiit ci élection présidentielle yi di ñëw di 2017 avocat yooyu nag jàpp nañ ne li leen gën a soxal du wàllu politique mais fexe ba képp ku yoroon alalu réew mi fii ci Sénégal voilà boo paree sa liggéey ñu mën a jàkkaarloo voilà
jërëjëf Ibou Diouf ñu des ci comité d'initiative bi ñoom itam lu ni mel la ñuy sàkku benn kuréel la boo xam ni dañu fas yéene def daal ay wàllu pétition muy askan wi xaatim li ñu bëgg daal mooy képp koo xam ni tëdd nga ci àllalu réew mi yoon topp la te ñi nga xam itam joxar bi woon nañu leen ci nañu wéyal topp gi ci ñoom. Ousmane Ndiaye ak ñu bootu ci M23 ñoom nag bëgguñu tamit ñu amal ab loi d'amnistie loole nag jëm ci ñi créé tekkay daan Ousmane Ndiaye coordonnateur bu comité d'initiative de la pétition citoyenne mi teewlu ko ak Pafara Ñing. képp koo xam ne da nga mës a yor alalu réew mi te mettre des poursuites maanaam yoon jàpp ne dañ laa war a topp warul am calcul politicien warul am dara kenn warul aussi am réaction politicienne ba pare ñu ne président de la république am nga droit de grâce constitution moo la ko jox waaye ñi ngi lay ñaan président de la république répression enrichissement illicite bi ñuy xeex bi nga xam ne ni ñi ngi ciy liggéey moom président de la république warul gracier kenn bëgguñu protocole de Rebeuss sax di amaat ci réew mi parce que juge yi bu ñu xasee ba joxe seen décision amul président amul député amul opinion internationale amul kenn koo xam ne nii war nga mën a faagaagal décision judiciaire yooyu parce que Sénégal dafa nekk réew moo xam dafa moom boppam. moo tax ñuy ñaan assemblée nationale bi que képp koo xam ne nii cour de répression de l'enrichissement illicite muy CREI da la condamné bu la daanee moom am assemblée nationale bu mu voté loi d'amnistie. dañoo bëgg tamit président de la République bu mu séddee mukk ci pression ak wax yi nga xam ne nii ay kilifa wala ay nit ci biir réew mi wala ci bitim réew ñi ngi koy wax ngir demander mu gracier moom tëjul bu mu tëjji. ñu des ci wàllu yoon ak mbiru Bassirou Faye di étudiant bi ñu bëmoon ca université kañ ca joxar bi woon nag di Tombong Wali moom yoon seetal na ko tax na nag ñi nga xam ni ñooy ak njabootam di ay mbokkam rafetlu nañu ko waaye nag di sàkku ci nguur gi ñu am luñ ci jàngee. ñu am luñ ci jàngee ñoom sax donte xibaar bi jëpp moom bettu leen loolee la ñu wax la ñu bëgg nag mooy lu nu mel bañ a amati jàpp nit tëdd ko ràpp te deful waxul Maymuna Njaay ci leeral. léegi si tey at ba ñu jëlee Tombong Wali ne ko ràpp ci kaso bi moom nag bokkoon na ci ñuy tuumaaloon ne ñoo faat étudiant bi di Bassirou Faye yaayam ak nijaayam nee nañu tey jii am nañu mbégte. di ko rafetlu lool di sant yàlla encore bu baax a baax a baax a baax parce que dès le départ ñun ñu ngi koy suivre de bout en bout avec beaucoup de dignité donc bu lii amee tey ñu ngi ciy sant yàlla bu baax. jaaxle woon naa de mais gëmoon sama borom tamit. jaaxle na mais gëm naa sama borom. Tombong Wali nag bu ñu sukkandikoo ci doyen des juges du dem fële nga xam ni mooy chambre criminelle njabootam nee nañu boobu ba léegi amuñu ci sikki sàkka. ku seede ak ku dund affaire boobu xam di nga xam ni Tombong du Tombong man maa wax ni man maa ko wax ni su ma leeree ni que moom la et toute la famille on allait lui tourner le dos parce que c'est un acte ignoble que ku mënul woon génn ci famille bi. xamuñu loolu. ndax man xamoon naa ne du moom ndax bi ñu ko woowee ba mu egg mu toog mu ne yaa je suis quitte avec ma conscience de xam naa man defuma waaw luñ cee mënti def tamit man xam naa ne avec ma defuma. bi may naan de yaa dañ ma def en garde à vue guddi woon na trop pesé minuit metti woon na trop mais ma sant yàlla rek ma xam ne destin la yàlla moo ko nattu ma nangu ko di tàll ko sama loxo nag di ñaan waaw. bu weesoo loolu njabootu Tombong Wali am nañu lu leen metti torop ci dossier bi ni mu tëddee. nu ñu bâcler encore une fois procédure bi orienté ko ci benn nit donc lu ñu kat benn sénégalais encore une fois mënul woon rafetlu loolu. mu nekk une justice vraiment indépendante une justice encore une fois qui a encore une fois si on peut le dire la tête sur les épaules ñu jaar affaire yépp ci yoon parce que lu métti la de mënoon na demee neneen. nga jël un innocent tëj ko c'est comme si rek un chirurgien ki ñëw rek xotti la rey la. gannaaw si non-lieu bi nga xam ni doyen des juges tey jii xamle na ko procureur fi mu ne nii am na juróom benn fan ngir def appel laata loolu moom Tombong Wali day des ci kaso bi. ki nga xam ni nag ma ngay wéy moom ba tey di des ci kaso bi di Ousseynou Diop mooy taximan boobu ñu gisoon ci kaw pont bi mu doon ca jaar loolu nag li ko waral mooy procureur bi li mu xamle mooy moom dafa yàq deru Sénégal ci image yi nga xam ne ñoo ngi ci wone taxi bi ci loolu di passerelle bi loolu nag la ñu xamle kon avocat am nag moom itam mi ngi sàkku rek ci ñu bàyyi xel ni li mu def itam mën na nekk njuumte te itam moom xam na loolu te dootu ko defati loolu tax na ba ñu jàpp rek ni donte dàq nañu ba ab atem xëy na dinañ ko mën a bàyyi bu ñu wëlbatiwaatee dellusiwaat ci li nga xam ni mooy atep Ousseynou Diop boobu.
ñu wax ci màggal bu Touba màggal gi nag ñu ngi ko jàpp njeexitalu weeru novembre ci ndoxteelu weeru décembre waaye nag taxaw nañ ci thème fi mu nekk nii amal nañ ci CRD boo xam ni ñu bari ñi nga xam ne ñoo yëngu muy ci wàllu wér-gu-yaram muy ci wàllu ndox mi ñoom ñëpp wax nañu rek yéene bi ñu am ci màggal gi ak jàmm loolu tax na ba sous-préfet bu Ndaam di Modou Mbacké Fall am na ci ay kàddu yoo xam ne dénk na ko Mouhamed Jo Diop ñu teewlu ko. ay mesures yu bees yoo xam ne nii bu ñu ko defee mooy gën fuuf li fi nekkoon daaw ñuy ñaan nag loolu ñun ñoom nu ñu ko waxee nañu góorgóorlu taxaw ba loolu mën a am mesures yooyu bëri na boo jëlee santé boo jëlee Senelec déjà ñoom nañu ay postes yu bees dinañ suur ligne haute tension yi dinañ yokk dinañ ay disposition pour baisse tension ba ñu am dinañ indi yu bëree bëri en dehors da nga xam ni. mënuma ko lim fii parce que am na loo xam ne nii moom c'est un acquis ay hors délestage ak ay groupe électrogène loolu moom waxaale wuñ ko mais dinañ taxaw en tout cas pour que courant bi gën a amélioré ba ba ñu coupé fenn ci Touba un mois avant màggal gi ak un mois après appareil aussi yi nekk ci kër yi mën a dox normalement boo jëlee santé aussi médicaments yi ñu doon wax ci affaire spécialité yi vraiment plaidé nañ ba jàpp nañ ni loolu dugg na ci noppi ñu war a dugg ba kilifa yi yaakaar nañ ni ko mën a fausé ni soxlaa muy ay médicaments spécialité ndaamaat soxlaa ko noonu centre de santé bu jéemul soxlaa ko noonu jàpp nañu bi yoon bu ñëwee dina mën a sotti hydraulique forage yi macha allah am nañ déjà ñetti forage yu bees yu war a dugal ci réseau bi. bu ñu jógee foofu ca Touba dañuy dem ca Tivaouane foofu nag ca Tivaouane moom ca Thiès la ñu koy tàmbalee sax ndox mu bon mi nga xam ni ñoom ñi ngi ko doon jëfandikoo mel na nag saafaraam na ci ndax ñaari forage ubbi nañu ko fa bu ko defee gàmmu Tivaouane dootul am jafe-jafe ndox. ni nga ko waxee ñaari forage ubbi nañu ko la ñu ci jublu rek mooy gàmmu Tivaouane gi ñu bañ a am jafe-jafe ndox waaye tamit camion citerne ya leen daan may ndox loolee yëpp mën a jeex ñu xamal ne ko nag ci tukki bi nga xamante ni ñii di kilifay hydraulique ñi ngi ko doon nemme ko fu fekkee diwaanu Thiès Cheikh Anta Diop Sey Latir. ginnaaw ay at yu bëri nga xamante ne Thiès de amoon nay jafe-jafe lu jëm ci wàllu ndox te it ndox mu sellit nekkoon na fi jafe-jafe tey jii waa SONES def nañ fi ay forage ak ay ouvrage yu bees ba tax na nag daanaka coono boobu lu ci bëri teggeeku na ñu gën koo biral ci tournée bi nga xamante ne doon nañ ko amal fii ci diwaanub Thiès. tey ñu ngi Thiès pour ñëw saytu si suñu politique dans le cadre politique wu améliorer alimentation wu eau potable dans les régions saytu liggéey bi nga xam ni dañ ko santoon entreprise yi pour que ñu mën a yokk capacité wu production bi Thiès jot ngañ fi tabax ci commune bi ñaari forage yoo xam ni mu ngi en service pour polariser région de Thiès. fexe nag ba ndox mi sell ndox mi baawaan lool ci diwaanub Thiès ba Tiwaawan loolee moo leen gën a yitteel nee nañ sax ren ji gàmmuk Tiwaawan gi di am bëgguñoo gis benn citerne buy duy ndox. ñu ngi tabax tamit benn station bu mag a mag boo xam ni capacité wu 300 mètres cubes lay am heure mooy station bi ngeen gis sama ndeyjoor pour aussi mu ñëw en tout cas participer ci amélioration wu ci sécurisation production wu région de Thiès. directeur bu SONES nee na ñetteelu usine bi ñu tabax fële ci Kër Momar Sarr dina tax Thiès ndox mu am qualité nag daañu ko fi indi ñu gis na nag ci yenn quartier yu bari fii ci diwaanu Thiès de ndox mi ñuy naan daanaka dafa amoon calcaire. gannaaw Touba ak Tivaouane dañuy jawali fële ca Tunisie fekk fa Cheikh Tidiane Diaw ci wàllu tàggat yaram ak Afrobasket. Cheikh Tidiane Diaw ni nga ko waxee moom la ñuy jokkool ci buumu jokkoo gi Cheikh Tidiane maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Fatou Kiné Deme di nuyu tamit Papa Ngagne Ndiaye. ni ñu ko waxee rek Cheikh Tidiane Diaw Afrobasket 2015 foofee ca Tunisie laata ñuy wax Sénégal bi war a janoog suba ak Mozambique dañu dégg ni joueur boobu nu Mohamed Faye dañu ko génne lan moo ko waral. waaw Fatou Kiné Deme ni nga ko waxee noonu la Mohamed Faye génne gu mu nañ ko ci groupe bu Sénégal bi disputé Afrobasket bi communiqué fédération sénégalaise de basketball moom moo firnde loolu. entraîneur bi di Cheikh Sarr dafa jàpp ni démb bi match bi jeexee Mohamed Faye dafa tenir yëkkati ay kàddu yoo xam ne nii dafa jàpp ni tegginiwul jëme ko ci moom looloo tax daal bu ñu ñëwee daal ku gis ni loolu dafa dëppoo ak charte disciplinaire yi nga xam ne ni moom la ñu tëral
ci équipe nationale bi loolu moom moo tax ñu génne ko ci groupe bi te bi Mohamed Faye tamit gis nañ démb match bi bu muy jeex tension la génnee ci terrain bi bu muy romb sax zone mixte daanaka boo ko xoolee kanam gi dafa doon saxaar moo tax teew loolu bi ñu ko déggee bettul kenn comme ni ñu ko waxee rek nag fi nekk nii dàqum momentané la kenn xamul nag ndax entraîneur bi mën na ci dellu parce que lu ne mel amoon na fi fii ak matul sax ak Djibril Thiam dañu ko génne woon ci groupe bi waaye ñu bari dañoo ñëw ñaan Shakhtar mais Shakhtar nanguwul woon dégg bi nag ñu ngi xool seet ndax Mohamed Faye di ñu ko bedd ci groupe bi nii ndax nit ñi dinañu waxtaanaan ak entraîneur bi mu dugalaat ko wala déet en tout cas daal di des li ci kanam rawul yi bët dinañu xool nag dàq boobu nag ba incidence lay am ci équipe bi ndaxte équipe bi suba rek su 15 heures jotee war na jàkkaarloo fii ci parc bu Rades ak équipe nationale bu Mozambique. Cheikh Tidiane Diaw xanaa ñu laajaat ko benn rek laata ñuy tàggatoo nga tënkal ñu Cheikh Tidiane Diaw Sénégal démb am na ndam ci kaw Maroc suba mu war a janoo ak Mozambique ndax mën nañu njoxtu chance Sénégal pour mën a jëlaat raw gàddu gi foofu suñu gaynde yi. waaw Fatou Kiné Sénégal naturellement Sénégal moom mooy favori ci match boobu waaye gis nañu Mozambique ci joŋanteem bu njëkk ak Angola dafa sonal Angola lool ba Angola mi nga xam ne moom mooy favori bi ci carton bu mujj bi la ko mujj gagné pour wane Sénégal lu am match bu yomb te ak li xew ci tanière bi aussi kenn xamul état psychologique groupe bi est-ce que joueurs yi dinañu solidaire ak seen ndaw bi nga xam ne dañ ko génne wala dinañu fàtte loolu yëpp basket bu baax ngir gagné am seen ñaareelu victoire ci compétition bi loolu yëpp fi nekk ni ay inconnu la te dinañ ci commencé xam dara ëllëg fii ci Rades. ñu di la jaajëfal Cheikh Tidiane Diaw ak Massaer depuis Tunisie Pape nga ñu yegsi ci dossier bi. dossier bi dañ ko jagleel wàllu culture dellu si waat ak ci gu mag googu ci wàllu caada mu daanu di Doudou Ndiaye Coumba Rose moom nag nekkoon ku xereñ xarala woon ci wàllu sabar muy ci réew mi muy ca bitim réew fu ci nekk ñu ràññee ko fa nag bàyyi mébét boobu mooy école bu am solo ci wàllu tëgg mu amoon yeneen ci réew mi te loolee yëpp mujjul sotti ñu ànd ci dossier boobu ak Cheikh Tidiane Dione ak Mar Dieng. Doudou Ndiaye Coumba Rose nekkoon na kàngam nekkoon nit koo xam ne dafa bëggoon cosaan ak aada daanaka mun nañ ne guy gu daanu la mu nekkoon benn talent boo xamante ne dem na ba faw que mooy inna ilayhi raji'un. Doudou Ndiaye Coumba Rose yaakaar naa ne amul kenn ku ko umpale ci Sénégal. di ko mettitlu mais di nangu ndogal tamit quoi parce que yàlla mooy dogal ñu nangu rek la ñu mën. paa bi bon bi man personnellement sama xaritu papa loon sama grand papa loon donc xamante nañ bu yàgg te on a eu à faire des choses ensemble suñu première collaboration c'est dans les années 90 maak moom si benn film bu Béatrice Soulé doon def booba léegi mu jàpp donc comme sëtam et ndeysaan bon yàlla mooy dogal chaque fois dañ doon wax il faut ñu defaat dara mais mujjul am. oui bien sûr. gisoon naa na mu doon tëggee te Doudou Ndiaye Coumba Rose ku ñu doon déggal ci secteur culturel ci Sénégal. fi njëkk nekk lii di tambour major fii nii ci mim réew nekk ab icône waaye tamit nekk benn artiste boo xamante ne mën-mënam jéggi na sax frontières yi nekkoon fi ba tey lii di ambassadeur culturel bu Sénégal.